asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki jullit yi bokki taalibe yi noo ngi am mbégte ci fas yéene ànd ak yéen jataay boo xam ne jataayub soññee la, jataayub fàttali, jataayub waajal bis bu tedd bu am solo boo xam ne bisub fàttaliku la, muy bisub màggalub Sëriñ Abdul Ahad. Bokk yi nga xam ne nag ñoom la Sëriñ Sidi moom Sëriñ Abdul Ahad dénk liggéey boobu te mooy lépp lu aju ci jaar-jaari Sëriñ Abdul Ahad ak i jikkoom ak i jàngaleem, laaj na boobu nga xam ne ñoom la ko Sëriñ Sidi dénk bu màggal gi jub si ñuy taxaw ci amal ay jataay yu ñu koy fàttalikoo ci xam-xam, di ko fàttalikoo ci melo wa yàlloo ak moom. ñoo fas yéene am ak yéen jataayub fàttali ak soññe ci bis boobu di ñëw, muy kuréel gi nga xam ne mooy lajnata saxaafiya bi Sëriñ Sidi Mbàkke di liggéeyloo ci njiitul Sëriñ Abdul Ahad Jaxate. nu ànd kook bokk yi nu toogal ak bokk ya nga xam ne ñu ngi ci yeneen liggéey wutu fa bokk yi. noo ngi ànd ak jataay bi Sëriñ Abdul Ahad Bousso moom sëñ Mutalib, di ko ànd ak Sëriñ Abdul Ahad Bousso maam Asta moom Baye Sëriñ Bousso mu sëñ Mbàkke Kanni. di ànd it ak yéen jataay bi Sëriñ Abdul Ahad Bousso Cerno moom Sëriñ Cerno Bousso moom Sëriñ Afiya. di ànd ak jataay bi Sëriñ Abdul Ahad Jatara moom Sëriñ Alhaji Jatara moom Baye Sëriñ Jatara. di ànd ak ba tey ci jataay bi Sëriñ Abdul Ahad Bousso moom Sëriñ Ndam Bousso. di ànd ak jataay bi it Sëriñ Abdul Ahad Mbàkke Ali mi nga xam ne dana bokk ci ñi fi yëkkati kàddu incha allah. ni nu ko bëgg a tëralee nag mooy dana nu jox Sëriñ Abdul Ahad Bousso moom Sëriñ Cerno mu gaaral liggéeyub commission boobu yi nga xam ne ñoom la Sëriñ Sidi jébbal liggéey bi bu yàgg ba léegi ñu ci liggéey, yëngu yooyu ñuy yëngu ak njariñal liggéey boobu ak anam giñ ciy yëngoo jëme ca. waaye itam dana soññe ci màggal gi ngir ñu gën cee góorgóorlu, gën ko bàyyi xel, ndax màggal goo xam ne sabab bi gis nañ ba bis ba amee ku tedd ki jëfandikoo ca anam goo xam ne anamuk fonkel la goo xam ne ak bàyyi xel gum bàyyi xel ki gane si àdduna, ak it yëg ne dana ko liggéeyal ci lislaam ci yoon wi liggéey boo xam ne njub gi nga xam ne moom la bëgg ci jaami yàlla yi, xam-xam bi nga xam ne moom la bëgg ngir mu def ko ci nit ñi, seetal dëkk bi, jubal leen, teg leen ci yoon, gindi leen. loolee kat mel na ni gan gii di ñëw dana ko ci jàppale gu rëy. looloo taxoon ba mu ñëwee mu ne damaa am ci moom yaakaar jooje mu amoon ci moom nag taxoon na mu fonkaat bis ba, defe ca noo xam ne gën naa kawe nam daan def ci yeneen bis. fonkel googi nag jar na saa bu bis bi ñëwee ku di murit nga fonk ko ngir bàyyi xel loolu yi. waaye nag yaakaaram jooje sëriñ bi amoon ci moom itam nag Sëriñ Abdul Ahad kenn ku ne xam ne jëmmal na ko, dëggal na ko, ndax lu mu tegoon la ci kanamam daan ko doxe. daan wax ne waxtu bu ma namee tas yaakaar jooje yàlla bu ko sama bakkan fekke. kon mënees na ko tuddee yaakaari Sëriñ Tuubaa ju tasul. kon bis boobu nag nga xam ne moom la nuy waajal muy alxames tey jii bu dellusee incha allah tolloog 2 fan ci weeru mai, naka jekk muy doon 2 fukki fan ak ñett ci weeru sawaal ci weeru kori, naka jekk moom lay doon ci weeru wolof ci weeru hijriya. ren mu tolloog 2 fan le 2 mai. nu bëgg nag balan caa àgg nu fàttaliku ko ci fàttalikook jikko ak xam-xam ak goog ruux bala nuy àgg ci bisub bernde. di ñaan bokk yépp ñu koy fàttaliku ci njàngum alxuraan. kenn ku ne xamoon ne diggam ak alxuraan ak ni mu ko fonke woon ak lam ca liggéey ak nam daan jàppale jàngalekati alxuraan yi ba yàlla defal ko tawféexi bi mu fi jógee ñu denc ko ci béréb bu alxuraan wër ko ci wet gu nekk. kon alxuraan jooji noo ngi koy sàkku ci turu kuréel gi waaye itam ci ndigalul Sëriñ Sidi Mbàkke moom Sëriñ Abdul Ahad.
lu ci waay man daara yi sëriñ daara yi mbooleem rek ku ci man lu ci waay man ci njàngum alxuraan mu def ko salaatu ala nabi xasaay di sëriñ Tuubaa yi lu ci waay man itam mu jàngal ko ba noppi xaddiyaalal ko sëriñ bi ndax mboolem lu mu daan jëf da koy delloo ci sëriñ bi te jëf delloo ci sëriñ bi it daa gën a sakkan gën a wóor kon noo ngi koy sàkku ci mbokk yëpp. kon danañu tàmbali jataay bi rek ci sëriñ Abdou Lahad Bousso moom sëñ Thierno mu ñëwal nu ci liggéeyu lajna bi xëy na dañoo defaat yeneen lijaan ci suuf yoo xam ne ay sous commission la dana leen tudd wax seeni activité ci lim gën a jëm wax itam loolu luy yëlla ji ak luy njariñ li su noppee nag ñu ñëw ci sëriñ Abdou Lahad Mbacké Ali moom itam mu defal nu ab nataal portrait boo xam ne dañuy jëmmalal sëriñ Abdou Lahad ci tënk ñu fàttalikoo ko bala nu àgg ci bis ba waaye itam nag mu wax nu solos bis bi ak solos màggal bis bu màgg lu muy jural nit rawatina bis bi nga xam ne bi mu ñëwee sëriñ bi da caa jëfandiku fonkeel kon loolu mooy tënkub jataay bi noo ngi jox kon sëriñ Abdou Lahad moom sëñ Thierno mu ubbil nu ci gaaral noonu liggéeyub commission bi kon sëriñ Abdou Lahad bismillah. bismillahi rahmaani rahim. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. mbokk yi ñuy seetaan ñu ngi leen di nuyu mbokk yi ñuy déglu it ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaara bu baax di leen ndokkeel di am mbégte bu baax a baax ci jataay bi nga xam ne ñu ngi koy def mu aju ci waajal màggalu Cheikh Abdoul Ahad ñëwee bi nag ñu ngi ciy jiital sëriñ Sidi Mbacké mu Cheikh Abdoul Ahad di ko teg ci loxoom nuyoo bi it jàll ci kilifaam moom di Cheikh Mouhamadul Mountakha di ko ñaanal suñu borom mu yàggal ko fi te wéral ko bu ni Cheikh Abdoul Ahad ka daanale léegi tënk na jataay bi li ko waral lim na it kilifa yi nga xam ne ñoo fi teew am naa du aju ñu ci jaaraat su ko defee li tax a jóg jataay bi wax na ko mooy waajtaayu màggal gi nga xam ne mooy am ñaar fukki fan ak ñett ci weeru sawaal di màggalu Cheikh Abdoul Ahad Mbacké di bis bu rëy boo xam ne Sëriñ Tuubaa ci boppam moo ko màggaloon ci bi sëriñ bi ganee àddina di Cheikh Abdoul Ahad wax ne lu ñuy daa def ci ñi fi feeñ moom nañ ko ful digal ay mag ñu dem ñaanal ko wax ne am na ci moom yaakaar loolu nag jàpp naa ne kon képp koo xam ne taalibe Sëriñ Tuubaa nga te gis ni Cheikh Abdoul Ahad ni mu jëmmale yaakaari Sëriñ Tuubaa jooju bis bi su ñëwee war nga ko bàyyi xel rawatina nga delloo njukkal Cheikh Abdoul Ahad ndax li ko waykat bi doon waxee Cheikh Abdoul Ahad kum jamonanteel jëfal na la soo ko yëgee soo ko yëgul jëfal na la waykatu wolof bi it di sëñ Mortala Jaañ ni mu ko doon waxee ca xaama bal sasi la feeñ ca njaareem nee nañ keroog la sëñ bu wax des ko yéem nee nañ keroog diine ji ak lislaam bi mbég nañu mbég mu rëy ci gan gi ba bis ba delsee mu daat koy berndeel daan new turam Abdoul Ahad moo barkeel am naa yaakaar ci Abdoul Ahad mi le kon jooja yaakaar seere naa ko muy jëfam yi le loolu nag ñi ko mën a seede bari na lool ndax Cheikh Abdoul Ahad képp koo xam ne gane nga àddina ci année 75 jëm 80 rek jariñu nga ci jëfam kon nag bépp génération boo xam ne loolu fekk nga war nga koo delloo njukkal bu baax waaye génération bi jiitu nga xam ne ñoom it fekk na am na lu fi fekkoon mu ñëw seetal ko fàkk loolu ba mu set loolu it war nga koo delloo njukkal rawatina nag ñi nga xam ne nag seeni waajur Cheikh Abdoul Ahad daf leen a marqué lool jëflante ak ñoom jëflante yu rafet a rafet comme ni mu ko defee ak ñëpp waaye ñooñu tax na ñuy delloo njukkal Cheikh Abdoul Ahad ba tuddee Cheikh Abdoul Ahad doom te ñi ay kilifa yu bari yoo xam ne mënees na cee ràññu ci biir loolu nag looloo tax sëriñ Sidi mu Cheikh Abdoul Ahad biñ demee ba année 2008 2009 fekk magal gi tàmbali woon na bu yàgg yaakaar naa ren mooy 35e édition ndax Cheikh Abdoul Ahad mi ngi fi jógee 1989 kon magal gi bi ñu ko tàmbalee yàgg na waaye 2008 wala 2009 ci la sos commission bi lu jiitu loolu nag daanañ waajal magal gi ci ay jataayu diine ak ay jataay xam-xam waaye mu dem ba gis ne ku mel ne Cheikh Abdoul Ahad ak ni mu marqué jamono ak ni mu amee solo ni dundam amee solo ak ni mu bëree njariñ warees na gën a mën a jariñu ci moom tax nag mu woo ay bokk yoo xam ne ay doomi soxna lañ di ay doomi kilifa dajale leen ne leen kat dama bëgg ngeen def ab liggéey ci Cheikh Abdoul Ahad ngir
fexe ba nit ñi gën a jariñu ci ak dundam ci wàllu xam-xam ak ci wàllu dunduk àddina ak ci wàllu xelam mu rafet ma ak ci wàllu mën a yare ba bu bis bi jubee na ngeen fexe ba loola moom na riir ci télévision yi ak rajo yi ak site internet yi loolu jàpp naa ne moo waral ci at moomu sëriñ bi sos commission boobu. commission bi nag muy commission communication muy lajnatu saxaafa maanaam commission boo xam ne dafay yëngu ci wàllu xam-xam ngir dundal xam-xam ci waajtaayu màggalu Cheikh Abdoul Ahad ki ko jiite mooy sëñ Abdoul Ahad Jaxate mu sëñ Cheikh Jaxate Tundóodi bi ñu sosee commission bi nag ñàkkul ay borom xam-xam yu bari ñu ngi ci ñàkkul ñu daje xool tëralin wi boobu nag moo jul résultat bi ngeen di gis moo tax ñu def ko lu mat juróomi sous commission yoo xam ne mi ngi ci bi ci njëkk muy lajnatul ilmiya lajnatu saxaafa la mais ñu sos benn lajnatul ilmiya boo xam ne ñooy yor wàllu xalaat yi doxalinu xam-xam yi ci biir muy proposé mawduwaat yi ak yan thème lañ mën a jariñoo ak yan discours Sëñ Abdul Ahad lañ war a jël ngir jàngat ko ak yu demee noonu loolu ki ko jiite mooy Sëñ Abdul Ahad Bousso mu sëñ ndaam mbar Sëñ Abdul Ahad Bousso mu sëñ ndaam mbar moo ko jiite ànd ci ak ay kilifa yu bëree bëri xëy na mënuñoo lim ñëpp waaye mën nañ ci lim docteur Sëñ Abdul Ahad Ali mi toog nga xam ne mooy ARSEM ak docteur Sëñ Abdul Ahad Lo Sëñ Abdul Ahad Bousso Sëñ Abdul Ahad Mahmoud Ñang Seyd Xaadi Jaxate Sëñ Abdul Ahad Maram ak yeneen Abdul Ahad yoo xam ne ñu ngi ci ñu bëree bëri lañ na boobu it xam ngeen ne lépp loo xam ne mooy waxtaan yi ngeen di dégg ci télévision yi ak rajo yi ak site internet yi ak yu ni demee yooyu yëpp ñoo koy saytu ngir di wut ay nit ñu koy def muy loo xam ne yaakaar naa bi weeru koro wi teroo ba léegi ñu ngi koy dund bu baax a baax maamaat beneen lañ na boo xam ne lajnatul ihlaamiya muy commission communication sous commission communication boo xam ne lii yëngutoo mooy coordonné mboolem site internet yi ak télévision yi ak rajo yi ci lépp loo xam ne warees na koo jël ñu fexe ba jël ko monté ko saytu ko ngir fas yéene mu jàll fexe ba daal ñu dund Cheikh Abdoul Ahad ci bépp jumtuwaayu communication boo xam ne am na ci réew mi loolu it jàpp naa ne ñu ngi koy dund ci site yi ak rajo yi ak télévision yi ak yu demee noonu boobu ki ko jiite mooy Abdoul Ahad Bousso Thierno ànd ci ak sëriñ Abdoul Ahad Ka sëriñ Abdoul Ahad Maram sëriñ Abdoul Ahad Ndiaye waaw loolu tamit commission la boo xam ne liggéey bi mu def liggéey bu rëy la boo xam ne am na solo moo am beneen sous commission ñetteelu commission bi muy al lajnatu tanzim wal maharat maanaam commission organisation ak boo xam ne ba pare ñoom ñooy organiser wàlle exposition bu mag bi nga xam ne yéen a ngi koy gis ci buntu kër Cheikh Abdoul Ahad ci màggal gi muy lu rëy loo xam ne la fa nekk ci ay gëstu ak i njariñ ak xikma yoo xam ne Cheikh Abdoul Ahad def na ko muy liggéey bu rëy boo xam ne teg nañ ko ci xam-xam ak xel mu yaatoo yaatu boobu nag ki ko jiite mooy sëñ Abdoul Ahad Bousso mu sunu bàyyi sëñ Abdoul Moutalib ak sëñ Abdoul Ahad Jatara moom sëriñ Alhaaji Fadilu Jatara moom bàyyi sëñ Jatara sëriñ Moustapha Jaxate sëñ Abdoul Ahad Alaaji Seex sëñ Abdoulahi Diop sëñ Abdoul Ahad Ndiaye ak sëñ Abdoul Ahad Ka ñu nekk ci commission boobu nga xam ne ñoom ñoo yor wàllu organisation waaye tamit ñooy xalaat mahrat bi ñooy def thèmes yi ñoo koy organiser ñoo koy teg ba nit ñi di ci mën a jariñoo noonu moo am beneen commission boo xam ne lajnatul maaliya la mooy ñoom ñooy saytu lépp loo xam ne mooy jumtuwaayu alal yi nga xam ne dañ koy séddale ci commission yi talab yi ñëw muy ñu koy nos ba kenn ku nekk lan nga war a jot nga jot xam ngeen ne commission bi at mu jot sëriñ Seydi Mbacke mu Cheikh Abdoul Ahad dana jël jumtuwaay yi ñu war a liggéeyee muy ab somme bu am solo teg ci seen loxo ngir bëgg taalibe yi ak jullit yëpp mën a jariñu ci Cheikh Abdoul Ahad loolu nag am na commission buñ ko dénk sëñ Abdoul Ahad Bousso Muxtaar moo ko jiite sëñ Abdoul Ahad Jaxate mi ngi ci sëñ Abdoul Ahad Thierno ak sëñ Abdoul Ahad Jatara ni ko doon tamit am na ñoo xam ne ñoom mooy commission boo xam ne tamit bokk na ci nga xam ne lépp luy archive xam ngeen ne biñ tàmbalee waajal maagul Cheikh Abdoul Ahad ak léegi liñ am ci ay témoignages kenn xamul nu mu toll te ay kilifa yoo xam ne jamonante woon nañu ak Cheikh Abdoul Ahad am na ci ñu bëri ñoo xam ne bàyyikoo nañ fi te ñooña xam ngeen ne kenn mënatuta am seen image wala seen son kon loolu jaadu nañu garder loolu bu baax a baax ngir képp koo xam ne ab jullit nga wala nga ab taalibe boo xam ne bëgg ngaa jariñu ci kilifa yooyu nga mën koo jariñoo saa su waxtu jotee loolu nag ñu jël commission boobu muy bu am solo dénk ko sëñ Abdoul Ahad Bousso maam Asta ngir mu saytu ko dajale lépp luy archive yi ñu am moo xam ci wax la wala ci son wala ci bind ak yu demee noonu gën ko organiser war rangale ko ba nga xam ne tey buñ nee soxla nañ rek
loo xam ne bay sëriñ Bousso mu sëñ Mbàkke Kanni waxoon na ko Cheikh Abdou Lahad dañ koy daal di mën a génne léegi waaw moom moo yor loolu ak commission bi nga xam ne ñoo yor wàllu lañ tul xaariji maanaam alaqa xaarijiyee boobu maanaam ñi nga xam ne ñooy dox diggante mbooloo yi wala ak nit ñi nga xam ne bokkuñ ci biir commission bi tañ am soxla ci ñoom loolu Cheikh Abdou Lahad ma sa moo ko yor kon suñ dee xool ci juróomi bànqaas yooyu la commission culturelle bi tënku ci loolu nag moo tax ñu mën a def liggéey bu am solo bi nga xam ne ñi ngi koy def ci at mu jot yaakaar naa ne def na ay résultats yu am solo kon loolu su ko defee programme yi nga xam ne ñi ngi koy def gis ngeen ko bu màggal jotee bu ñu lancé jotaay bi bokk na ci da ngay gis ne danañ teg ay programme yu yaatu yoo xam ne dañuy bëgg képp koo xam ne yaa ngi ci weeru Sawwal rek balaa la 23 nga dund Cheikh Abdou Lahad mooy témoignage yi ngeen di dégg ci rajo yi ak site internet yi ak télévision yi niki noonu danañu dem ci rajo yi def ay waxtaan ay waxtaan yoo xam ne ci dundu Cheikh Abdou Lahad la ñuy waxtaan at mu jot ñu génne benn thème boo xam ne day am comme niñ amee thème ren thème bu am solo boo xam ne Sëñ Abdou Lahad Ali buy ñëw xam naa dana ci ñëwaale wala Sëñ Abdou Lahad Jaxate dana ko fàttali léegi niki doon tamit danañ am jotaay boo xam ne jàngat discours lay doon nga xam ne loolu tamit yaakaar naa ci phénomène la boo xam ne commission bi moo ko génnee jël discours Cheikh Abdou Lahad boo xam ne day dëppoo ak jamono jox ko benn borom xam-xam mu jàngat ko saytu ko génne ca mbóot yi ak jariñ yi nga xam ne Cheikh Abdou Lahad wax na ko ci muy lu am solo loo xam ne nit ñëpp a ngi koy apprécier loolu dana am ci bis magal gi ci ginnaaw timis muy lu am solo bokk na ci activités yi ñuy def tamit mooy exposition bi nga xam ne bu ñu ne ginnaaw suba la màggal lañ koy ubbi muy la 31 wala la première nga xam ne képp koo xam ne ab gëstukat nga wala ngay ab jàngkat ubbil nañ la porte ngir nga mën a ñëw gëstu ci Cheikh Abdou Lahad rawatina xikma yooyu nga xam ne doon na ko wax nga xam ne ku ne mën na cee jariñu moo xam julli la moo xam doo julli ndax dundug nit ki lay yéwénal ak fii day yéwénal dundug nit ki ci yawmal qiyaam tamit ni ki doon tamit am na table ronde boo xam ne dañ koy def ren ji mu war a doon samedi incha allah gaaw le 27 ngir ki koy déglu ren nag moom ñu def ci acte bu am solo boo xam ne dañ koo jagleel njabootuk sëriñ Amsatu Jaxate sëriñ Amsatu Jaxate kenn ku nekk xam na ko digganteem ak Cheikh Abdou Lahad ci di nijaayam waaye di bokkam di léppam ñu amoonuk jaxasoo lool rawatina njaboot gi nga xam ne ñoo fekk kon ñu ngi siyaare bu baax sëriñ Muntaxa Jaxate mi nga xam ne mooy ab xalifaam te di ko ñaanal waaye di nuyu bu baax sëriñ Abdou Lahad Jaxate mi nga xam ne mooy suñ buntu nag ci kër sëriñ Amsatu Jaxate waaye doon nag tamit benn ponk tamit ci commission bi nga xam ne da ciy jàpp nu am solo loolu mi ngi am gaaw le 27 incha allah ci kër sëriñ Abdoulahi Jaxate lañ koy defee loolu daal jàpp naa ne ci tënk sëriñ Abdou Lahad mooy liggéeyu commission culturelle bi nga xam ne sëriñ Seydi Mbàkke sos na ko ni mu ko waxee léegi ñu ngi koy sant bu baax a baax ndax may nañu opportunité boo xam ne ñun tamit suñ waajur yi li ñuy def leer nañu ne ñu ngi ciy teg seen bët di ci bëgg loolu rek fi ne lu am solo loo xam ne ñu ngi ko ciy sant di ko gërëm di ko ñaanal suñu borom mu dolli ko kattan dolli ko wér waaye di tàllal loxo tamit suñu yeneen Abdoul Ahad yi nga xam ne ay doomi soxna lañ wala ñu ay borom yi xam-xam te nekk ci dëkk bi yaakaar naa ne ñun lu tuuti lañ ci ñi nga xam ne war nañoo mën a ñëw pour adhérer ci émission bi kon ñooñu it ñu ngi leen di soññ bu baax di ñaan suñu borom mu defal ñu tawfeex barakati xaadim rasul di fàttali tamit képp koo xam ne yor nga daara alquran wala nga doon ab jàngkatu xasida nga dimbale ñu bu baax jàppale ñu ci waajal màggal gi ci alquran ak xasida ndax kenn ku nekk xamoon na diggante si Abdou Lahad ak alquran kenn ku nekk xamoon na digganteem ak xasida kon ak lim leen jariñ ak nim leen daa taxawoo rawatina daaray kaamil yi nga xam ne moom daanaka moo ko gën a dëgëral Sëriñ Tuubaa ko sosoon ñi ko fi wuutu ñëpp jëmmal ko waaye si Abdou Lahad yaakaar naa ni mu jëmmale daaray kaamil yi ci Tuubaa ak Njaaréem ak fu mu mën a doon tax na kon bu bisam jubsee ñu war koo delloo njukkal bu baax waaye rawatina daaray alquran yi ni mu leen daa dimbalee ak ñi nga xam ne taxawul na ak ni mu daa delloo njukkal xale bu bind alquran ñëw jox ko kaamil ni mu la daa defalee teraanga ngir soññ la kon ñooñu ñëpp am nañ aw sas ci fexe ba kenn ku nekk jàngal ko alquran jàngal ko xasida ngir ñaanal ko suñu borom taas ñu ci barkeem kon Sëriñ Abdou Lahad ñi ngi yemale kàddu yi foofu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbi ajmain mbokk yi ñuy seetaan ak mbokk yi ñuy diglu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh jërëjëf sëriñ Abdou Lahad Ka jërëjëf sëriñ Abdou Lahad Bousso
ñu ngi nuyu mbooleem ñu toog ci jotaay bi ci waa commission bi ñëpp. sëñ Abdul Ahad mooy ñetteelu xalifa sëñ Touba mi ngi feeñ àdduna 1914 tolloog ñaar fukki fan ak ñett ci weeru Korité muy bis boo xam ne bis bu rëy la woon ci sëriñ bi dañuy wax ne mboolem wàccaay yi nga xam ne moom la ñuy waajalee kuy doogo feeñ sëriñ bi da ko renforcer da ko gën a yokk da ko gën a fonk da ko tàmbalee dañuy wax sax tàmbalee ci Seranga ci bisu tudd ba mbooloo ma fa ñëw ak lam leen wax ak digal gi mu leen digal ñoom ñëpp ñu ñaanal ko ak wax gi mu wax ne daa am ci ñoom yaakaar loolu lépp daa feeñ ci kanamam daa feeñ ci ak dundam ci li nekk ci kanam sëñ Abdul Ahad moomu ay nijaayam sëriñ Amsatu Jaxate ak sëñ Alsaan Jaxate ginnaaw bi ko sëriñ bi dalale bari ñoo ko jàngal alxuraan waaye xam nañ ni ab kaamilam laata mu ko jébbal sëriñ bi bàyyi koo na fi kaamilam boobu dañuy wax ne sëñ Moodu Mustafaa la ko mujj jox kon loolu mooy tàmbaleem jëflante ak njabootu sëriñ Tuubaa ginnaaw bi sëriñ bi jógee sëñ Moodu Mustafaa mu def ko kilifa jébbalu ci moom comme du wax ne moom way juróom dafay teel a jóge ca mu xam ni njariñu tayam ak ëllëgam mi ngi ci liggéeyal way juróom mu def ay magam comme ay way juróom taxawaayam digganteem ak sëñ Moodu Mustafaa ñu bari dañ koy nettali joxoon ko léppam sëñ Moodu Mustafaa tamit féete ko fi way jur di féete doom féete ko fi mag féete rakk taxaw am njàngam moo xam ci Tindóodi la wala fii ci Touba fi ñuy wax Daaru Naar wala Daaru Rahman fii ci Daaru Xudoos tey ka sëñ Abibu naka noonu taxawaay boobu la amoon ci Sëriñ Fallu mi nga xam ne mooy ñaareelu xalifaam ak ci Sëriñ Mahamadul Bachir Mbàkke mi nga xam ne magam la woon moom it ku nekk ci ñoom am na cër bu mu la joxoon am na fu mu la féete woon am na nu mu la jàppe woon di xool ci yow Sëriñ Touba parce que yéen laa liggéeyal comme bi fi Sëriñ Touba nekkoon ni mu lay liggéeyalee am ay taxawaay yu am solo yoo xam doon na ko taxawee ci seen i jamono wax nañ sëñ Fallu sëñ Moodu Mustafaa waaye sëñ Fallu tamit kon xam na ni bari na lu mu ko doon doxloo bari na lu mu ko doon lijjantiloo bari na fu mu ko féete woon foo xam ni déggu woon a moom lool ndax da koo defoon kilifa daf ko ab sëriñ mi ngi doon xalifa nag ginnaaw bi sëriñ Fallu jógee 1969 la toogee jotaayu sëriñ Tuubaa bi daa di wax lim bëgg wax fa mu jëm ak nam ko bëggee mooy lu am solo loo xam ni dund Sëriñ Abdul Ahad lépp ay bind la ak jàngale la waaye foofu mooy bind bi njëkk mooy nit ku nekk da ngaa war a xam li nga bëgg da ngaa war a xam da ngaa war a am aw yoon woo koy jaar pour ak am ci li nga bëgg tamit loolu teel naa wax ne moom daa gontu ci bëgg a am li ñu xëy am kon kooku amul jot mu taxawaay bu am solo ci yoonu murit wi mooy fésal Sëriñ Tuubaa bu baax a baax nëbb boppam ci taxawu dëkkam bi lool setal ko mu set wecc waaye tamit ràng ko mboolem lu ab dëkk di soxla woo moo xam ci wàllu jaamu yàlla yi jumaa ji gis nañ yokk bi mu ko yokk ak ni mu ko yaatalee waaye taxawu alquran daare kaamil gis nañ ko ak lim doon liggéey ci alquran moo xam di ko bindulu di ko fa denc moo xam di teral ñi nga xam ñooñu alquran waaye naka noonu jàngukaay ji des seen université bi nga xam tey moom la Sëñ Muntaxa àggale yàlla na ko yàlla yokk ak wéram te guddal afanam moom àggale mbébétam yëpp université bi Sëñ Abdul Ahad moo sàkk barab bi moo fi bàyyi moo ko ba defoon ci lu bari sax loolu taxawaay la boo xam ne bu am solo waaye tamit noonu la taxawoo dëkk bi ci yaatal ko noonu la taxawoo dëkk bi ci indi fi ndox mu doy indi fi courant yaatal tëli yi defar fi yeneen mel ni barab bi armeel yu bees yeeg ak yeneen yu bëree bëri lépp lu ab dëkk yi def daal mu def ko ci dëkk bi waaye jàngal murid yi tamit naka lañ war a amee fulla naka lañ war a jubee naka lañ war a fonk seen bopp naka lañ war a nangoo liggéey loolu dañ ko daa dégg ci ay discours saa su nekk nangoo jaamu yàlla nangoo liggéey ca bañ a tooñ loolu daanañ ko dégg saa bu masa wax daana ko wax waaye taxaw gum taxaw tamit taalibe yi
comme ni nit di taxawoo ak njabootam wala nu ko raw sax taxawoo na taalibe yi noo xam ne xamee su ko woon sax ci nit ak njabootam. loolu mi ngi tàmbalee ci bu liggéey jotee ruuj danaa woote jël rajo bi woo ne nañ dem tàmbali ji liggéey bi dem ruuji bi sàngam nañ tàmbali ji ruuj bi buñ bàyyee ba noppi danaa soññee ca insisté ci mit ne nit ñi nañ génn asaka ku bàyyi fa da ngay génn asaka jàngal nit ñi naka la ñuy sante yàlla jàngal nit ñi naka la ñuy organiser woo nag jàngal nit ñi àdduna ak yeneen ak yeneen yoo xam ni jàngal na ko murid yi waaye jàngal ko mboolem Sénégal yi jàngal ko mboolem jullit ñi ci doxinu àdduna yooyu xëy na ci kanam. léegi nag loolu nga xam ni mooy ab taxawaayam ak jeexit yi fi bàyyi ci tabaxaat yoon wi tabaxaat ak murid ci boppam ak murid bu njëkk ab murid dañ daa wax ne lu jigéen ñàkk solo lu jigéen doye di mën a jurub murit loolu moom kon ak murit àggoon na ci doyo dal ko foo xam ni fa la doyo dal yem dañ ko daal tëkkale ak mbërum làmb ci wolof mooy ki gën a ñàkk solo buñ demee bu di ko tëkkalee ak murit mooy ne kon nit ñi fi ñu tegoon am murit doy na waar waaye Sëriñ Abdul Ahad moo yëkkatiwaat maanawiyaat murit ab taalibe génn ci moom ñàkk complexe génn ci def ci moom maanaam mu mën a am autosuffisance mën a yem ci boppam mën a doyloo ay jëfam mën a doyloo ay pexeem mën a doyloo ay mbiram tabaxaat ab murit ci boppam ba yaakaar naa ñu bari seetlu nañ ne toll nañ ay jamono yoo xam ni boo bëggee wane ne ab sénégalais nga dëggantaan faaw nga nuru am murit boo bëggee wane ne ab sénégalais dëggantaan faaw nga wane am murit ca loolu jëfi Sëriñ Abdul Ahad la kon Sëriñ Abdul Ahad moomu nga xam ni moo doonoon yaakaar yi way juróom ba ca réalisé li mu réalisé moom la ñuy bëgg a màggal ca loolu kilifa yi ñu ngi ko inspiré woo ci màggal gi nga xam ni way juróom moo ko njëkk a màggal comme ni mu jiitoo léegi bu fekkee gan gi daa gane àdduna ñu waajalee ko ci façon boo xam ni ci bernde boo tax màggal gi bernde da cee baax lool bernde da cee bokk ca loolu it dañ koy jël war Sëriñ Abdul Ahad bu masaa berndeel gan damay wax ne man ba léegi la ma daa gis jamono Sëriñ Abdul Ahad gisatuma ko gan ñëw nga berndeel ko toppatoo ko ci ay xéewal ci façon boo xam ni ñett ñi day am ñu tegal leen ñeenti booli nga xam ne bool bu nekk am xar da ca nekk ci ñett nit ci xam ñoom dong ñoo ko moom ganale gan berndeel ko ci yi nga koy berndeel ba noppi buy dem nit topp ci ginnaaw ubbi maal ba dugal fa am xar wala keesu pomme wala keesu orange mu yóbbaale loolu yaakaar naa façon berndeel na boo xam ni man yaakaar naa raar na xam naa xëy na mi ngi am ba tey waaye man gisatuma fenn kon màggal gi bernde da ciy bokk waaye bernde gi tamit sëriñ bi moo ci jiitu kon dañ ko ci jéem a roy rek ci bernde bi waaye tamit ñaan dafa bokk ci màggal gi ndax sëriñ bi tamit ci lañ ko jëlee moom moo njëkk wax ne nañ ma ñaanalal gan gii ndax am naa ci moom yaakaar ñaan yooyu day continuer ba tey moo tax màggal gi dañuy jàng alxuraan bu baax a baax jàng xasiday azkaar yi mboolem luy ñaan dañ koy def bu baax a baax ngir suñu borom fayal ñu Sëriñ Abdul Ahad moomu. màggal dafa am solo lool ñun ñu dëkk fii moom xam nañ lan mooy am solo màggal ndax màggal mooy occasion bi nga xam ni dana yomb lool nga dox ci mbokk jamono ni mu tënkoo nii nga xam ni kenn amatul jot dafa mel ni sax waxtu yu daa manqué daa amatut xiima bu mu amoon da ngay xëy suba ba jant bi soo nga xeeb waxtu yi fi jaar ngir munta matale sa yitte noonu la jamono bindoo léegi nag xeeti màggal yi day tax nit ki mën a dox bokk ci côté boobu bu baax a baax waaye màggal tamit dafa am solo ci ne day tax nga am ak jokkoo wala ak jonjo ak gis ci màggal rek nga mën a gisee xeeti nit ñoo xam ni boo demoon seen kër amaan doo leen gis te mënoo leen andi sa kër ci màggal doo nga mën a tase ak ñoom te loolu muy santaane suñu borom ci jokk bokk la màggal
gu mel ni màggalu Sëriñ Abdou Lahad ci ngay tàmbali ñu ne dugg nañ ci weeru Korité rajo boo taal télévision yu bari nga tàmbali di diglu waxe Sëriñ Abdou Lahad di jàngaat di jaruñuwaat diglu ay mu fàttali la loo xam ni benn ci ñoom rek jamono yi nga xam ne dañ naan buur day génn benn yoon ci at mi bu génn wax benn kat demaat dama ne xekkami Sëriñ Abdou Lahad yi bu fekkoon noonu lay demee at mu jot day génn wax benn xekma demaat ba déwén loolu rek jar na màggal rawatina nag waarkàlla liggéey commission bi am na ci solo lool fexe nañ ba rajo yi ak télévision yi ak site internet yi ak yeneen wasaa'id yi ci des fexe nañ ba Sëriñ Abdou Lahad saf ca sàpp ay waxam yoo xam ne ñëpp koy jëriñoo ay dénkaaneem nabbaat gu mu nabbaat taalibe yi soññat gu mu leen soññ xamal gu mu leen xamalaat Sëriñ Tuubaa ak ni ñu war a mel ci am fulla ak fayda ak jub ak dëggu ak fonk sa bopp waaye tamit yemut foofu di xamal ñaan ñi nga xam tamit ñoo dut ay murit liñ sax ak murit yi wax bu am solo bi mu waxoon ci nga xam ni ñi setantal cay jàngat wax boobu ayofut ci ñoom mooy fi muy wax diggante murit ak kurut am murit seen relation na la demee wax ne murit bi amut benn problème ak kurut am murit amuñu benn problème moom daal li ko yitteel mooy Serigne Touba bu fekkee xam na ni waa ji nga xam du am murit ni yàlla def Serigne Touba naqariwu ko kooku du ko xàmmee ak mbokku muritam loolu li muy tekki mooy murit amut ak problème kenn amut kenn ku ne maanaam dafa jàppee ñëpp ay bokk seq ak ñoom jàmm seq ak ñoom teraanga ma ngoog léegi nag mu des contraire bi ki nga xam ne nag moom daa ñëw tooñ mooy ki nga xam ni moom yàlla njëkk a tooñ ndax weddi na dogalu yàlla ndax li yàlla defal Serigne Touba da ko neexut kooku it li mu ci digal leer na duñ ci xeexante duñ ci xolonte waaye dañ ko dul boole ci suñu mbir duñ ko dul sóoraale suñ dara duñ ko sóoraale ci suñ dara dañ koy naan ñukk fee ne yàq bu xorox te loolu lu am solo la ki nga xam ni mën ngaa jëflanteeg moom ci àdduna nga jëflanteeg moom ki nga xam ne mënoo jëflanteeg moom ci àdduna it li nga ko def da nga ko bañ a boole sa dara rek loolu it Sëriñ Abdou Lahad moo ko jàngal murid yi ba nga xam ni fi mu ne ki dut am murid tamit xam na ne murid yi ni ñuy jëflanteeg moom mooy nii moo tax léeg-léeg sax gis koo xam ne da ci potoxluwaale bëgg a kii waaye nit ñi dañ ko xam de day gis koo xam ne day ñëw maanaam di naxaate waaye naxaate yooyu ñun ñu teeluñu li ñuy teel rek mooy yow daal sa position bu leeree ni suñu borom ni mu def Sëriñ Tuubaa naqariwu la wala donte daa naqari nga di ko nëbb waaye wan nga ñu naqariwu la bu waaye ñun dañ la ubbil suñ bopp def la ne suñ bopp léegi nag bis boo manifesté nag ne ni suñ borom def Sëriñ Tuubaa naqari na la bu boobaa yaa tooñ sa bopp ndax li nga xam moom la ñu charia jàngal moom ci la ñu yar mooy ab nit ab jullit daa war a nangu dogalu yàlla yow mi nanguwu dogalu yàlla nag lépp lu la naqari lépp lu la dal bu ko jàmbat fenn yaa ko teg sa bopp boobaa ñu ni ñu jëfante yow mooy bañ laa sóoraale suñ dara rek jàppee la ko fi nekkut yu demee noonu nga xam ni sëriñ bi da koy jàngal da koy xamal ki nga xam ne du ab taalibe mu jariñoo ko lool am na ci ñoo xam ni bu fekkoon loolu rek la Sëriñ Abdou Lahad ma sa wax mu yam fa doon leen sëkk ab cadeau doon leen sëkk ak jariñu ci Sëriñ Abdou Lahad ndax moo leen xàll yoon wi moo tax ñu xam ni ñuy dundee ak murid yi kon kooku mooy Sëriñ Abdou Lahad kon màggal gi loolu la amee solo nit ki nga xam ni fekkwut jamono Sëriñ Abdou Lahad wala fekk woon na ko fu mu tourné di dégg ay waxam
di dégg ñuy nettali ci moom comme ni ko waa commission defee ay nit di nettali seen jëflante ak Sëñ Abdul Ahad. Sëñ Abdul Ahad nan la relation yi amoon digganteem ak ay bokkam, digganteem ak taalibe yi, digganteem ak waa dëkk bi ci tabe gum tabe woon ak dimbali gum leen doon dimbale, taxaw gum leen doon taxaw, xeebu dara ci ku bokk ci yoon wi ak sax ku bokk ci yoon wi. den nit koo xam ni dafa fees dell ak i njariñ ci amul dara ci lor. loolu rek bu fekkoon loolu rek la ñuy fàttaliku ci jamono màggal gi am na solo, waaye tamit dafa am leneen lu am solo ci màggal mooy nit ki day yëg nafsiyan ne kat am na bor bu mu amoon boo xam ni fay na ko tey. bu fekkee da nga am koo xam ni am na àq ci yow, am na fu mu la féetu fu wóor foo xam ne am na lu mu la daa jëriñ, am na daal bor boobu yëg ne amel nga ko. mu am bis bu toll nii nga xam ne fonk ko lool yi mu ko fonkee nii, dem nga cay dem yow da nga koy yëgaale sa bopp ne yow mii kat tey wàcce ko, maanaam am na yan bu diis boo yanu woon boo xam ni yebbi ko nga ko tey, ndax doon nga wër comme niñ ko daa waxee bu njëkk rek as gor bu njëkk boo ko mosaa defal teraanga ci loolu si ñëpp laa ko déggee, boo ko mosaa defal teraanga day ñaan yàlla fekkee loo ko sa bis ba mën laa fay loolu. kon màggal Sëñ Abdul Ahad gi yu mel noonu tamit moom it day jëriñ loolu bu baax a baax. waaye màggal Sëñ Abdul Ahad màggal ci boppam rek rawatina màggal Sëñ Abdul Ahad dafa bari yeneen njëriñ yoo xam ni jamono njëriñu économique yi am na ci ñoo xam ni yarkati ginaar yeeg jaaykati boisson yu demee noonu tubaarkaat dañ ci gis seen bopp bu baax a baax. kon daal màggal gi wala màggal ci boppam lu am njëriñ la rawatina màggal Sëñ Abdul Ahad nga xam ni ñoo dañ cee yaakaar fayuk suñ borom, dañ cee yaakaar ngërëmu Sëriñ Tuuba ngir ne moom la ñu toppandoo, moom la ñu roy ci moom moo njëkk a màggal Sëñ Abdul Ahad ci façon bi nga xam ni seet ñu wax ko ci tàmbalee ci saranga bisu tudd baag yëpp ak wax jëm ci waxoon am jaakaar jëm ci accord ci ñun ñu fekkee meññit moomu ñun ñoo ko fekkee yaakaar ñu amoon ci moom ñun ñoo fekkee meññit mi. ndax bu fekkee yow da ngaa dëkk Touba gis ne yow am kaaraange koo xam ni Sëñ Abdul Ahad moo la ko may. Sénégal dañ naan dëkkub laayig la normalement la am Dakar kon moo war a am Touba ci koñ boo tourné gis kuy jaay carte kat bu fa nekk boo xam ni weccet boo yor mu yóbbu ko, foo tourné gis kuy jaay sàngara, foo tourné gis kuy jaay cigarette, foo tourné gis kuy fecc ko. yooyu nga xam ni dafa mën a fab bi doomu aadama yow ñu raxasal ab dëkk ñu sàmmal aaral ab dëkk ba loolu lépp ak siwu fa nekku fa nga xam yow xamoo ko sa far li nga xamul moom mënoo caa dem far. loolu yaakaar naa ñun ñii fekke loolu comme ni ko Sëñ Abdul Ahad bu soo waxee léegi ñi nga xam ne ñoo judd ay 70 ba 80 ñooñu nga xam ne dañoo judd bi ñuy màgg tasanteeg dëkk bi set wicc ñooñu moom xam nañ lan kan mooy Sëñ Abdul Ahad. waaye ñu jiitu lu jiitu loolu tamit nga xam ne Sëñ Abdul Ahad di ñëw fekk na ñu doon ay mukallaf ba tàmbalee doon ay waxambaane gis la xewoon rawatina nag nga demoon ba mos ko gis lam la doon wàññi bañ ko fi dindee lam la jëriñ ñooñu tamit xam nañ moom lan mooy yaakaar Sëñ Tuubaa ji moom. kon daal ci gàttal màggal gi looloo tax sëriñ Sidi togg yi nga xam ne ñooy commission culturelle bii digal leen taxawaay yi nga xam ne moom lañ ciy taxaw mooy fexe ba jariñ doomu aadama yi, fexe ba jariñ nit ñi ci Sëñ Abdul Ahad. ndax comme ni ma ko waxee woon sànq rek Sëñ Abdul Ahad man maa ngi jàpp ne képp koo xam ne kilifa nga xam kilifa ak diine wala kilifa ak aada boo ko xamoon dana la jariñ lool nga fexe ba wut ab gëstu boo xam ni ci Sëñ Abdul Ahad lay doon bu yaatu nga man di ca tibbee léeg-léeg loolu yaakaar naa képp koo def dañ ci gis ay njëriñ yu dul jeex ca doo ko rëcc. kon ci gàttal kon loolu mooy kàddu yi nga xam ni dañ ko ci sànni. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.